alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokki opération Mur Say Cër ñu ngi nuyu mboolem groupe bi opération Mur Say Cër yépp di jël nuyoo bi ak ziyaar bi jëm ci groupe bi yépp di ko teg ci loxo Cheikh Ismaïl Cheikh Madior ñu daldi ñu koy commenceel ci mbooleem boroom xam-xam yi nekk ci groupe bi, waaye nag jàll ba ci mbooleem amiraay ak adjoint yi, waaye dem ba ci membre yi ñu daldi ñu ko ci jàllaleel. ñuy jégalu bu baax ci gëj gee dégg, waaye ngeen yëg ne ngeen dégguñu ak ngeen ñàkk ñoo dégg lépp yéen a ngi ci biir xol bi, ndaxte kat amuñu lu dul yéen ci wéttaliku ci yoonu lislaam, ndax saa su nekk rekk ña ngay déggante ci li ñu bokk, muy bokk benn famille muy lislaam, ñuy sottante suñuy xalaat di laayante biir lu jamono soxla. ndax xol yi kat fees na fees goo xam ne buñ dul sotti li ci ne diisaay gi mën na koy yóbbu foo xam ne du gënal boroom. te xol day muy nit, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, nee na am na benn dagg bu nekk ci doomu aadama muy lu ama am solo luy doxal cër yépp, te saa bu taxawee cër yépp taxaw. waaye bu baaxee nag cër yépp day baax, jëf ja day baax, wax ja day baax, yaram wa sax day dund. loolu mooy xol. xol moomu nag moo sonal ñépp nag, ñenn ci biir jigéen ñi, ñenn ci góor ñi. tey bu ñu ñëwee ci point bi nga xam ne ci lañuy dugg, muy ñuy waajal tabaski ji ci yi temps, na ñépp bàyyi xel baat boobu. nañ leen waajal tabaski ji incha allah ci yi temps, te bañ koo waajal ca yee temps. boo leen déggee ñu wax loolu, mooy jamono moo soppeeku mbokki jullit yi, nit ñi war a soppeeku ànd ak moom, jàmm daal di am ci biir kër yi. dafa am loo xam ne boo ci tolloo, boo doonee ku yeewu am expérience ak pédagogie ci dunduk biir kër gi, te am yu bari yoo xam ne danga koy bàyyi. tolluwaay la rekk, tollu ca def ko passé ko bàyyi. waaye jamono nag ji nag ci yi temps sax danga ci tollu sax te doo ko def, ndax dafa am leneen lu koy baare, muy tënki àdduna si ak ni jamono mel. ci wàllu ñàkk gi bari lool, ndeysaan, mbir yi cher lool, natt yu bari lool, feebar yi bari, rëq-rëq yi bari, xalaat yi bari, stress yi bari, ut gi te doo am bari, ñàkk man say responsabilité ne fi, ñàkk mën a gérer sa kër am fi. am na tey jii ñoo xam ne ñu bari ci mbedd yi bu ñu wàccee du ñibbi seen kër yi, dañuy nekk di escale, ndax bopp yee commencé na tëju. ndax lan? njaboot ga leen di xaar ca biir kër ga. kon tey buñ doon wax ci li nga xam ne ñi ngi ñaan yàlla fekke ko te rafetu fekki te di ko am saasu ne, mooy nañ leen changer li ci biir xol yi, oyofal lépp loo xam ne jëm na ci wàllu gi, muy wàllu tabaski gi. mbokk yi, képp ko xam ne nee nga jàkk sa borom kër, gis fitnaam ak coonaam ak tiitaangeem, wallaay lalal sablal ba mu rafet, nooy nepp, defarul ba mel na la neex, ñëwal ba dëkk nopp ba, teg ko ca xol ba, ne ko lépp loo xam ne jëm na ci lii nga xam ne moom lañ jublu day, jéggal naa la ko. bu ci yenn mukk loo attanul, mbaa luñ lay toppee ëllëg, mbaa luy yokk say fitna, ndax suma sañoon doo ko am.
yow de sol nga mbubb moo xam ne cher gi mu cher kenn mënu koo jënd lu dul ki def li nga def. moo tax gone ga nee na man de ba tabaski jotee sama moroom yëpp xotti kër gu mag la. nee na ku ñëw rek daw na ma sama yaay xottil na ma sama yaay xottil na ma nee na sama yaay di ma xool rek. nee na bis boobu ñoo aye woon waaye ku wax ma ne la yal na la yàlla defal tawfiix loolu rek la ma jàngaloon. nee na ku ñëw rek ne la dama xotti ne ko yàlla na ci yàlla def tawfiix. xale bee nettali. waaye mbokk yi sama yaay xottil na ma de xottil na ma xotti waxi gor. nee na loolu la wax mu ne man dey am naa ñaw bu waxi gor sama yaay ñawal na ma ko. ñu ne ko yow boobu ñaw ban la mu ne sama yaay tëdd ba suuf sedd mu ne ma dey xotti boobu ngay gis say naw la ñu leen koy defal na nga leen koy yéene ndax yow sab xotti daa jotagul waaye bu jotee dama la koy defal te nanga ko bëgg. gis ngeen xale bi nee na man ma daal di kontaan gëm ne man sama xotti jotagul léegi nag xotti bu ñëw naqareetu ma awma ci lu may naqare xanaa di leen ñaanal di leen wax ne yéen ginnaaw seen heure xotti yegsi na macha allah rafet na ba pare awma ci xol bu tàng meruma defuma dara. sama yaay tëddaa ba guddi mu ne ma su bis baa sangul ba set sol sa yére bu bees bii nga mujjee am nga daal di ñëw toog ci sama wet bu xale yi dee ñaani ndewenal di dem dinaa la may 20 ndax booba 20 dafa cher. bu ko defee nga ne leen man ñaan naa ndewenal ba pare dem leen ba beneen yoon bu ñuy séddoo bul wax dara buñ la nee diw doo am de ndax demoo woon nga ne leen man de am naa ndewenal goo xam ne musuma koo am te sama yaay mu ko jox mu sedd sama xol man ñaan naa ndewenal ba pare. ndeke heure bi ma toll man sama yaay rek moo ma war a jox ndewenal moom laay ñaan ndewenal daal di toog tëdd noppalu. yéen nag su ma demee ba war a ñaan ndewenal dinaa def comme yéen ndax su ma demee bay solu nee na ci laay ñaani ndewenal te man sama solu jotagul. bis bu ma xottilee ba ma solu bis boobu nag laay ànd ak yéen dem ñaani ndewenal waaye man sama solu ak sama ñaan ndewenal jotagul naa yem ci li ma sama yaay wax. waaye fekk na loolu mooy li gën ci moom. xale yi léegi buñ leen yare woon noonu coono yi ngeen di dégg ci biir kër yi du am. li waral concours yi mooy dañoo jël njaboot gi xiirtal leen ci sañse ak solo xamal leen prix yu cher yi ràññeel leen yére yu riche yi ak dàll yu riche yi ak saag yu baax yi yokk ci sax seen yaag jaaro ya ba yëf yi di gën a cher. tey ku ci yor juróomi xale yi jigéen yow yaa ngi ci pot. boo mel ne ñoom bëgg àdduna nag da nga dugg loo mënul. benn doom bu jigéen rek pour nga habillé ko ci jamono ji ba defal ko lu tolloog jamono ji li ñuy laaj yow loolu il faut nga ñaqi yow boo dee dundee ñaqu jàmbur doo ko man. waaye mbokk yi loolu yépp ñoo ko ci yokk waaye tabaski gi demewul noonu. tabaski gi macha allah jaamu yàlla la goo xam ne suñ borooma ñu ko bégale mbégte la. mbégte nag moom boo yendoo lekk ba ngoon yendoo naan lu neex kafree gis famille bépp waa ji boo sangoo ba set boo ci solee si yére bu oyof toog waxtaan ataayeeg meew yeeg yépp di daw rek kenn ku ne namantikook sa moroom ndax gëj a gisante ndax li nekk ci tabaski newul ci korite. mboolem kër goo xamante ne bi yaa ngi ci kaw suuf ña ngay dem ci kër gu mag la ñuy bëgg a akke ji fa yaay nekk ak baay fa lañ koy defe ji ak fu mu mën di dëkk. loolu bari na ci société bi ñu koy def ci seeni kër ñu néew lañ ñuy dem ci kër yi mag yi ñoo ci raw. kër yi mag yeet ci la famille bépp di dajaloo lu nit dëkk ci appartement mbaa këram dina tabaski ji. kon tabaski li ci gën a neex mooy ndaje mi nga xam ne moom lañ ci njëkk am muy famille bu booloo njaboot gu booloo nekk benn. waaye nag danga ciy gis nag tabaski googee day am ñaari façon kër gi neex la ñuy njëkke ndax kër gi nga xam ne ki ñëw fekke si sëriñ bi kat 3 soxna la yor waaye ñaar ñi dañoo luye ndax dañuy liggéey wala ki ne ci biir kër gi di aawa day liggéey waaye ki ci des moom ki topp ci moom liggéeyul. yooyu yëpp am na
waaye nee na ñun ci suñ jëm bopp ñoo xotti li nga xam ne ñoo ko nuróole ñun ñëpp ñëw indil waa kër gi ndax bëgg mbégte mi gën a neex ñu daal di lakk suñu wàjj ba pare rek ñun ñëpp solandoo ko muy benn yére ak benn couleur kenn newu fa di concours dara nee na ma daal ne leen nañ leen xotti tey brodé coton yu baax yi ñu daal di koy def bi ñu paree bay taaj suñu an ñun ñëpp a nuróole sëriñ yi toog macha allah ñu ñëw teg suñuy palaat ñi féetewoo ataaya ji xel li féetewoo ko ñi féetewoo boisson ñi féetewoo jus yi féetewoo ñi féetewoo joxe singom yeeg yooyu féetewoo ko macha allah kaf geeg ree gi nekk ne góor ñi toogee ne la jigéen ñi toogee ne yaay toog baay toog ndeysaan ñoo xamante ne daanan toog 4 weer duñ ñëw seen kër seeni jabar gis leen seenu njaboot di dal ci seen kaw ak ni mu neexe waaye baay mënta toog ak googi ñi doom ji ak baay bi loolu lu neex la yaay mi nga xam ne moom la ko yàlla jagleel bu xamoon loolu ni mu neexe wallaay ndeysaan doon na ko gën a téye kër googi nag moo neex ndax dañoo bokk lu ñu sol far ko oyofal léegi ñu baree bari ci jamono kon ci gii jamono mooy dañuy nuróole rek benn tisi bu baax nga xam ne mètre 3000 la wala mètre 3500 waaye ka amul sax di ci feeñ ndax ka tane mooy jël engagement ba mottali lépp ut tuyaaba nee na ñu daal di wàccee ci kër gi xale yi ku nekk xotti waaye nag kenn ku ne dañoo boole lépp jox kenn mu xotti yépp indi góor ñi nuróole waaye duñ nuróole couleur yi waaye ñoo nuróole tis yi yem la mètre yi jigéen ñi duñ nuróole tis yi waaye ñoo yem la mètre yi bi ñu soloo doomi kenn ab xolub kenn tàngu fa benn yaay jooyul kenn xalaatul stress amu fa ñooñu dañoo bëggee ba tabaski gi jeex ñuy bëggee rek ndax dara du fa am xol yooyee jàmm cay ne ak salaam ku ca aye borom kër nag moom tey borom kër neexle ndax luy ne ca xol ba duutoo ko satisfaire du ca ne lu sa doom di jooy ba boo gisee sa borom kër doo am jàmm la nga xam ne moo fay ne muy nettali guddi ba yow góor gi doo ko dégg xultuy guddi yi yow doo ca bokk loola du fa am xam nga lu fay ama bëggal la ba sa xol sedd ndax jigéen dafa yomba ndax moom saa bu njabootam bëggee lépp lu nekkoon ci xolam deñ na waaye saa bu amee lu tabbi ci njabootam rek ñuy xool njaboot gi kii di xaw a leer la kee di gën a yëkkatiku kee rek wallaay du la mën a satisfaire ci saa si lay mel ne kii mësulaa bëgg te fekk ne wallaay yaa dee ci xol bi sax waaye xol baa jeex njaboot moom képp ku ciy jublu bëgg jàmm ak tabaski gu neex yamaleel sak njaboot te yamale say soxna te fexe bay xam li war a ñëw ci biir kër gi nga di ko corriger ndax góor gu nekk sañ naa teg baatam na sama kër lii moo fi am keneen ku fi indi lu melul nii man ak yow dinañ daje waa góor ñi ana baat boobu te yéen baat boobu yéen a ko moom moo tax bu tabaski gi naqaree ca geneen kër gu naqari ga dañuy wax ne am na ñenn ci góor ñi ñoo xam ne ñoo toj seen kër ndax jël nit jox ko ñetti junni mu yor juróom-ñaari doom nga jël ki yor benn doom wala ñaari doom jox ko 20 junni mu xotti jasneer xotti doomam ñawal leen ba damm ca pusa ba yàlla bu mu am lum ca yokke bu ñëwee far ko nuróoleeg yow ñaari doom yaak yow ak moom ngeen sañse ndax yeewaay dafa ñëw ci biir tabaski gi man ka may fekki dama war di sañse ba may ñibbi cey jigéen ñi yéen it maanduwu leen de ndax képp ko xam ne yëkkati nga fitna rek yàlla dina la ko fayaat te ko ki nga fekk ci biir kër gi day yow góor bi nga xoolee xam nga ne yow la nga def dug njub yaa leen jaxase daa am góor ñoo xam ne ñoo jaxase jigéen ñi ci biir kër yi naqaril tabaski yi toj seen kër ba pare na bëgg jàmm loolu mënta am moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne góor ñi nañu maandu ci seen digganteeg seeni soxna yéen góor ñi maandu leen ci diggante seeni soxna yi amma ñaar nga am wala ñett jubalal ragalal yàlla bu la kenn dugal ci loo xam ne ëllëg doo ci mën a génn te doom jooji nga jël yëkkati ko ndax ndayam wala nga ragal ndayam mbaa mu am bouton boo xam ne bu ko yëngatoo nga jaxasoo war ngaa yëg ne responsabilité doom nekkul ci loolu yëg-yëg boobee loola seen diggante la waaye yëg-yëg bi xale yi di am nag yëgal ne moom la ñuy dund ëllëg ci ngay bàyyi sa njaboot te ci lañ lay bëggee ci la am ñoo xam ne sax seeni baay fi ne waxatuñ leen kër yaa ngi yëngu
ndax lu mel ne tabaski daaw nga def lii ma wax ren ji buy ñëw ndeysaan ndey ja fu mu mën a dugg dina fa dugg, dina ko jaral sax nag di jaay ci naaju tàng yu ba du nurooti nit ndax bañ doom ju jooy mu di ko dégg ci xol ndax dafa neexul. te tey góor ñu bari ñi ngi koy def. moo tax ndaw si nee na man bi sama borom kër defee loolu ñoom ñépp nuroole nag ñaari doomam ak moom ak soxnaam ñu départ ziyaare ji. nee na bi sama doom ji ndaw ji ne yikket jooy sànni yére bi ma ko sama complétu 2000 bi ma am nee dama bay sama bopp ca lal ba rek ser. nee na jooy ba sama xol sedd ma daal di jóg julli sama ñaari ràkka ñaan yàlla ne yàlla sama borom maa ngi lay ñaan lii de bu naree amati ci kër gi yàlla nag ma xéewalal ba sama njaboot gi duñu yuuxu ndax bi mu ne relleet jooy de daa mel ne ci sama xol bi lañ na ko tell. foofu la njaboot tollu waajuram bu jigéen. yéen góor ñi ragal leen yàlla ci responsabilité bi ngeen xam ne yéen a ko moom ngeen am ci kàddu nag am ci jubal ndax lépp yéen a koy def yéen la war. yéen a yilif soxna yi yéen a leen takk te yéen a leen dajale ci biir kër gi njaboot gi seen njaboot la. nit du jël ndey jëlug nobel doxale ko ci diggante njaboot yi ba njaboot yi fénqalikoo te am na góor ñoo xam ne loolu la ñuy dund. foofa loola xaju fa la fa xaj mooy ak ragal yàlla. njaboot moom ak ragal yàlla rek moo fa xaj ak bëgg leen yemale leen ba kenn ku nekk yëg ko ku ne sa baay gënal la. ragal leen yàlla ci li ngeen di joxe ndax nag fu waay man di nekk nag yow yaa xam nooy joxe ka nga xam ne moom nga nekkal. ndax dafa am lu xew yi mooy toog di jël kenn di ko jox muy tuuse aawa bi moo war a jox diw ak moo war a jox ñaar moo war a jox ñett ak demal jox kii yooyu aawa bu ko def ci sa boppit sa tabaski du neex. yow bokkoo ci kër yi nga xam ne tabaski gi dañuy bége ndax loolee nga nangu ba di ko joxe am na ñoo xam ne dañoo bëggul nga jox leen dara. am na ñoo xam ne seen choix mooy ñu yore seen bopp seeni responsabilité di ko defal seen bopp di choix seen bopp seeni couleur ñawi seeni ñaw dem ci seen tailleur di dugg ak génn res seen njaboot. yow tamit resal sa bos kemtulaay la nga man waaye maa jiitu ci kër gi wala man mi kat maay ñaareel ba man lan yëkkati lépp jox ma mbaa ñetteel ba ne aawa moom ak ñaareel toog leen man troisième daam maay dem man xottil ñépp far force ñëw di leen tuuse marché ba sax duma wut ku ma gunge. fii kenn amu fu choix nga choix ñépp nag ñëw jox leen. boo tëddee ci sa njegenaay li yow soxna soosu na nga fàttaliku ndax yow ku la choix loon danga ko nangu. ñooñu sax foo leen fekk kenn du leen choix dañ koo bëggul moo tax duñ ko dund. loolee nga seet ba bañ ko sa moroom moom lay bañ waaye yëgal ne ma nga la ca bàyyi de tey ree na nga yëg ne toogoo ci loo xam ndax laajoo ko ba xam bëgg-bëggam la am déet. kon nañ leen farlu ci lu waay di defal nit na nga xool ba mu bëgg ko nga defal ko ko bu ko bëggul yam cata bu ko teg benn fitna. kër yi day riir gu mu riir rek war nañ koo wàññi ndax nag lu tabaski gone jàll na fi te tabaski benn fan la mbokk yi benn fan la. man li ma gëm mooy na kër yi di set macha allah na yaram yi set yaram yi macha allah nañ leen toppatoo bam ne nooy nepp ndax boroom kër yi dañ fiy gëj. na kàddu yi di neex na mbir yi di yomb daal ndax boroom kër yi seen bopp yi toj na toj goo xam ne de ku yombal sa kër ñu daal lay yokkal sa eme yow nga toog di ko dund waaye ku jël sa kër yow sansal ko ba mu sans cheral ko ba mu cher buñ fa sumee daal li du mat 30 minutes. te am na ñoo xam ne buñ tabaski see toog nañ ñaari weer ñëwuñu seen kër waaye xam ngeen lu tax ñuy gaaw a delloo fitna ji ci biir kër gi. kon jàmm boroom kër gee ko mën a maye. jàmm mi ngi jóge ci keppaar gi ci biir kër gi te mooy yarkat bu mag bi muy jigéen moo xam première la wala deuxième la wala troisième la. waaye yow miy fekke ji tamit bàyyil xel ne jógoo ngir dem fekki sa moroomu jullit moomee teg koy naqara ki tiis ba keroog ngay wane ginnaaw ndax man boo am ak doole joo am ak loo koy won ne man nii laa mel ak yëkkatiku goy yëkkatiku ci kawam ak wan ngoo koy wan ne man lépp sama loxo la nekk sama borom kër lépp loo xam ne ci njabootam la jëm maa koy téye yooyu amul sens mbokki jullit yi. li ci tàng ci xol li ci feebar li ci nekk ci aw ay ngay dox ci bakkaar nañ leen ko wàññi
te xool ci dee gi ni mu gaawee. diggante bi dara xaju fi, diggante dund ak dee jaamu yàlla rek a fi xaj ak ragal ko lool ak di fàttaliku bis bi nga fiy jógee loolu dee fi xaj waaye leneen xaju fi. bu kenn jël bàkkaar yi kenn. yéen jigéen ñi maa ngi leen ciy woo góor gu dij woo leen ñëw di la jox sa responsabilité moroom lànkal ne ko demal ba ca moom mu nax la ni ma la naxe ba am ci yow li ma am ci yow. mbokk yi nañ leen di corriger ñi nga xam ne seen xel yi guddul ñu ngi ci biir kër yi di dund lu metti xamuñu nu ñuy laaje seenum xel gàtt na xamuñu nu ñuy organiser buñ leen joxoon sax ndeysaan mbuum mu baax sax xamuñu ko waaye nag ñooñu foo leen fekk nag dañuy bëgg seen yëf defe nañ ne loo ci jël àdduna tukki. yow jigéen jooju moo ne boo demee de ki nga bokkal ku baax la dalaa bëgg a defal rek ba jël alalam dolli ci ndax responsabilité bu nit nangu na ngeen yëg ne moo jël alalam def ci ndax responsabilité bu jeexee moo fay sës. foo fekk kuy nangu responsabilité daa nangoo sës te bu sësee day financé. du lu yomb de du lu ñuy xëccoo de waaye nag mbir mi neex na neex goo xam ne nit ku ko amul dundoo ko rek doo ko xam ndax ki ñëw gàddu ay mbir ne moom moo koy def yow neexu la de nee nga waaye amal jàmm bàyyi ko mu dawal bis dina ñëw mu delloosi ko te doo ca ñaaw doo ca wax lu ñaaw doom ya duñ ca dund lu ñaaw kenn du tàqalikoo. nañ leen seet liy boole njaboot gi di boole xol yi ñi di ko wàccaale ci biir kër gi def ko sëriñ ca te bàyyi yi nga xam ne day tàqale njaboot gi di ko féewale tey tàngali xol ñu di ko teg ca bitti bañ koo indaale. changé leen mbégteem tabaski mi yàlla dañuy bégal de nañ leen ko wuyu ci lim ñuy bégale te bañ a jël li ñuy jàpp nit di ko soppi ñu bañ ko samp ci suñu kër yi waaye li koy jiitu nag kër gi am loolu mooy ñi bokk boroom kër xam ne yàlla leen boole. kër gi am loolu mooy ñi bëgg a boole seen njaboot pare ngir boole seenu njaboot ndax xamuñu ëllëg dañ leen woon ginnaaw ndax doomi baay de ngi fii faj gàcceeg doomi baay joo xam ne dangay toog ba yàgg nga ne ku amul doomi baay yow perte nga. kon lu tax ndey yi nanguwuñ doomi baay yi kenn ku ne yaa ngay ñoddi sa doom di ko féewale ak sa moroomam ndax lam solu ko lam ñaw ko te bu fekkonte ne ñoom ñaan ñëpp a nuroole donte danga ko am nañ nuroole wal ba mu ñëw nga solal ñëpp ñu génn. loola mooy lay boole nit ñi te war nañoo jàng nu ñuy boole suñu njaboot yi ndax bari na fénqaloo yi am ci kaw suuf ñàkk boole njaboot gi ñàkk koo ñaan la. yaay yi nañuy ñaan booleek njaboot ku julli del ñaan suñu njaboot yëpp doon benn yal nañu yàlla musal ci njaboot yi féewaloo ndax danga fiy jóge kat sa njaboot du mën a ànd ak ñam war a àndal te gis nga ëtt boo dem te bokkoo fa dinañ déyante loo déggul te lii kilifa yi ñoo ko war a def muy yaay ak baay ñooy boole njaboot. waaye nag ku bëgg a boole njaboot doo dem ci li xew léegi de njaboot dañuy yemale lépp doo fa indi lu kee solul ndax xale xamul dara xale li mu xam mooy lu mu gis ci moroomam bu fekkee amu ko mu daal di jooy waaye bu dee yaay ji da koy muñ ndax rus na ko. kon mbokki borom kër yi bàyyi leen xel li ngeen di def ku ciy jox sa waaye di yëkkati say lenge joxe yaa xam de ndax nag jigéen ñi am na ci ñoom buñ ko seetee dañ naan tooñu ñu de xam ngeen kuy tooña muy borom kër gi ki yëkkati di joxe waaye jigéen moom boo koy seet sa moroomu jigéen mi nga bokkal borom kër gis nga buñ ko joxee yenn lenge yi tooñu la de ki la tooñ mooy borom kër bi moom mi mën a téye lengeem xam li muy joxe xam ñi mu koy jox te ñam koy joxe ñu koy defal lam wax toppi ndigalam bàyyi tereem waaye fii da ngay gis ñoo xamante ne dañ leen a takk bañ dëgër rek ñu topp ci ginnaaw ndeysaan di yàlla buñ leen nee taxaw leen ñu taxaw buum la ñuy jël takk ci seeni tànk xale yi boo waxee ñu dellu la ci bu saf boo waxee ñu yëkkati ba mu ne rat nga ne pat yooyu góor nag ñun taxu ñuy wax ñun yal nañu yàlla musal ci ñooñu yal na yàlla changé nit ñi. da ngay gis góor ñoo xam ne xale yi léegi dañ leen a ragal ba duñ leen wax dëgg dañ leen a ragal ba luñ leen wax ñu def ko dañ leen a ragal ba buñ dañuy jël ak jàmbur jox ko te xamuñu ne jigéen jooju lu mu ñaawale moroomam dong lay wër waaye dabul sa bànneex. kon ku ci bëgg tabaski gu neex nooy def yemaleel topp li nga xam ne moom la yàlla digal mooy nga ragal yàlla ci say digganteeg sa say soxna waaye balaa ngaa ragal yàlla ci nit ragal yàlla mi la bind ba pare tiim la. nit ku nag ragalul yàlla xol bu yàlla nekkul kooku lu ko neex def yàlla nañ ci yàlla musal.
kon góor ñi am na ñenn ci góor ñi ñoo xam ñoo tas seen kër yi ndax nañ war a doxale lañ doxalewul jël benn jigéen rek na yow wala ñaari jigéen na yow bàyyi ko ca des loolu mënoo fexe ba sa kër neex il faut nga dund naqar yi léegi nag jamono ji na dafa tolluwul ci naqarante dafa toll ci defalante ki am dimbali moroomam kiy ñëw bëgg lu rafet kiñ fekk seet nga rafetal yaatal boo leen xamoon dund gu gàtt la gu neex gisante boobu macha allah bokk waañ bi bokk toogaay bi bokk ngoon gi reerukaay yeeg añukaay yi di xumb waaye loolu yëpp da ngay mën a kaf ba mën caa bokk da ngay mën a ubbi sab xol tabbal ci ñëpp ba ma kaf ya mën a neex ci yow da ngay mën a am bët yu baax yoo xam ne boo xoolee doo iñaan yooyu yëpp day neexalub xol jël leen xol yi ñu def ci neex-neex ndax kat buñ ko ci defulit neex-neexa nga ñuy romb naqari di dugg te naqari day posaneb xol te xol yu bari tey jii seen taas yi bari na te dara yóbbewuñu ko lu dul iñaan lii day lekk ay jëf mbokk yi nañ leen delloo si suñu xel xam ne góor du ab liggéey ay waay góor du sharika di góor du ab liggéey day ñi ko def liggéey ñëpp perte nañ ñi ko jël def ko ci seen kontóor yi xol yi ñu diju ca di leen maajloo perte nañ góor jaamu yàlla lañ wax nga def ko ci moom boo ko mënee am boo ko mënta amit jar na ngay wër sax nag noo ko amee ndax nag lu mat a ut la waaye nii ñu koy defee del jël góor rek taf ci sa kontóoru xol boo ko defee dina ci maaj ba sa xol bi jeex takk te xol nag bu yàqoo lépp gaare mbokki soxna yi nañ leen yaatal xol yi raxas ko ñu xuloo woon juboo macha allah bu ne oteste man li ma ciy jublu macha allah li ma ciy bëgg mooy xool waañu rek lépp nekk benn couleur palaat yi di daw ñay lal di lal tarmus yi rafet yi génn kaasi ataay yi kii yor palaat ba kee yor palaat bee kee yor tarmus yi kii yor torchon yi kii yor rouleau mouchoir yi singom yi ak tàngal yi kee nag na jakk nag moom palaat ba macha allah jubali borom kër yi ngeen rang di teg te ku siggi duñ xàmmee sa moroom ndax lan mbégte ma waaye cey am na ñoo xam ne wàjj yi lu muy neex duñ ko ñam seen buntu néeg ba sax duñ ca mën a génn ña ngay fët-fëteeg seeni xol am na ñoo xam ne buñ tasee ci ëtt bi duñ mën a xool fu ñu toll rangoon yaa ngay sotti magam jëmm di jooy ci sa moroomu wujj cey bu ko xamee ci sa xol bi lay màcc waaw di ci tari hymne national kay kon mbokk yi léefi ne bu ko kenn nangu leen bégalante bi ak yenente jàmm ji ak nammantikoo bi ci biir kër gi kenn ku nekk nga nekk namm ko nammal njabootam sa njaboot namm njabootam xiirtalal sa njaboot ci njabootam keetim xiirtal njabootam ci njabootam ndax li ngeen di bokk ngeen ko ba pare bàyyi gi kenn mënu koo dindi fii ku fi xàjjalikoot ànd gi am na ba pare ndax ku leen passé wisit benn deret lañ ku fi iñaan nag moom tardé la def moom iñaan moom dafa tardé moom ndax rafetal ak dund lu neex day neexalu xol di ko dundal te bu ñu dindee iñaan gi rek léppay neex ku am xéewal te ëppale la ko nga gis ko ñaanal ko yàlla mu yokkutam ànd ak wér yàlla dana la ko may balaa at mee dellu si fii lu fi waay jaaxle rek na ko diis borom bi te nangoo muñ nag ay nattoom waaye ni mu lay nattoo noonu la lay indil la nga bëgg mbokk yi lu fi waay amul kenn tegu la ko waaye lu fi waay amit bu ci wonu bu ci jaay bul jël nit di ko naqaral ci sa doole jooji la yàlla may xamal ne moo ko dala ko abal te ëllëg mu nang ko jox ko sa moroom dee leen dimbalante ci wàllu gii ci weer wii ko balaa ngaa mën a dimbali nekk socialiste bu mag ci biti te yow ka nga nekkal bokk ak moom borom kër leer na la ne amul li nga am te mënoo jël say responsabilité xotti waa lay doomam te du jóge ci sa poosu borom kër xale ya nekk benn ànd kenn ku ne xool muy benn couleur ñu àndandoo xàqataay maag yow ñoo nuróole googu mbégte ku ko man ci kër yàlla nanga ko def xol yooyu lañ war a indiwaat ci kër gi lii la méngool waaye nañ bàyyi xuloo beeg waaj bi leb bi dem ba indi loo mënoo ngir bëgg a tiital sa moroom kii ñëwit di teertu ba teertoo lu mënul ay bori kese te fekk na ka muy teertoog di telli moom xam ngeen num defa jël lu oyofam lam man kenn fa yeeku ko ci bor ku ci taseeg tubaab yi ñuul yi nag nga xam ne ñoom solu yëre olof sax xamuñu ko ñoom lañuy sol benn lay doon ku ci taseeg tubaab yi ñuul yi nga xam ne duñ yàq ñoom duñ yàq de
bu ñu amee seen benn peeru daal seen ñaw yu simple jeex na yow nag nga ne ci di rëjax-rëjaxi mu cher moo xam ne kenn mënu la ko foo jëm ana fuñ bàyyi sol gu rëy am na sol gu rafet gu ne ci biir solo gi mooy fexeel ba sa yaram set sa bopp rafet nga fuddanu ba ñuul yàlla boo ca bindu sa sant borom kër te di ko tàllal jël ñaari loxoom yi di ci teg tey ba sa ka bàyyi ay waay bu fekkente ne am nga ca booba temps te danga ko cee am ndax sa moroom it lam bëgg ma nga ca nañ leen mayante jàmm waaye mbir mi li mu laaj mooy xol yi set wecc ñu jaamu ci yàlla delloo si ci xol yi njaboot gi boolewaat leen ci defal ci borom kër yi waaye nag borom kër yi moom na fekk ñu bëgg jàmm rek waaw ñoom moom seeni mbir day ëpp léegi ndax signature yee tax di takk jigéen naan ko lii laa lay defal yaa moom lii sama lii laa lay jox yow yaay jiite sama lii yaa may defal lii bàyyi leen loolu tas na kër yi xale yi defuñu dara seeni signature lañ indaale ci biir kër yi buñ ñëwee tàllal ko nag kenn ku ne di waddi mag mu ca manqué daa cay daanu ñoom ñu yóbbaale la fii daaneel nañ fu mbër moo xam ne sëy na fanweeri at di ko muñ waaye gone gee koy daaneel ndax responsabilité yoo leen yëkkati jox ko te yéen a ko digge foofu te loolu am na ca loo xam ne moomu ko ki mbokkal ko moom góor ñi ragal leen yàlla fu seen kër yi toje yéen a def genn wàll ki jigéen ñi nag ñoom seeni xol moom bu jógee maara deem si la ñoom moom dañoo yegg foo xam ne ci sëy bi dafa jaaduwul muy jël sa bakkan teg ko ci xot jël sa bakkan di ko wanteer damay rey diw mbaa ma dee mbaa bu fi defee lii duma ko fekke mbaa ngay naqarul ba far fi jóge dund leen waay li leen yàlla may dee jërul yàkkamti na heure bu jotee laa yanqus wala yazid la wax du yokku te du wàññeeku te kenn mënu koo dépassé kenn du jooy ba nga dellu si kon bu kenn xaru na ñëpp nekk ci jàmm ak salaam incha allah kon ñu ngi nuyuwaat waa opération Mur Say Kër yëpp ndeysaan waxtaan wi ñu seqoon kook ñoom yal na yàlla may ñu fekke ak tal bu ñu ko fekkee man ca dara bu ñu ko talee yal na xol yëpp bég sëriñ yi bég ñu yombal li ci biir kër yi ku ci ëpp xotti nag mooy ki dee li ma wax rek ñëw ba ci wet gi nga ne ko teggil naa la lépp fas yéen nag bu mbir ma ñëwee mu neex lool ba mu yëg la nga ko defal loolee ñaan googee mooy mbub mi gën a cher ci ñaan yi ndax ca xol ba dina rësaay goo xam ne mettit wa ca nekkoon danga ca yëlëb loo xam ne doo ko mën a wax kuy rawante jeeg ju bari nag foofu lañu rawantee ndax tabaski bis la rek buy jàll kon nañ leen bégalante te yéenante jàmm te fas yéene bis boobu ñun ñëpp ñu kontaan njaboot gi kontaan sëriñ bi kontaan ñu fekke lépp te tal ko oyofalal leen bopp yi ak xol yi diis na lool ku ci dolli dara rek yaa ngi yàq kon na ku ne am lu muy jëriñ société bi waaye jëriñal sa borom kër jëriñ la góor ñi maandu leen ci jigéen ñi te maandu ci li ngeen di joxe te bàyyi xel kenn ku nekk ne yéen a ko noboon indi ko jële ko ci ay loxoy waajuram yor ay responsabilité am bàyyi leen féete fii bàyyi fee yéen waru leen a féete fenn da ngeen a war a séddale li ngeen moom ba mu jeex seen xol nag yéen a ko moom fu mu ñibbi ñu xam ne foofu la jigéen ñi nañuy muñ loolu te xam ne xol la waaye nag lam man lépp def na ko nañ leen di xool takk veer yoo xam ne day xool lu rafet nañ leen sol dàll yoo xam ne day dëgg fu set waaye nañ leen yor xool yoo xam ne dañ koy yaatal mu mel ne géej lu ca tàbbi da koy sànni te boo bëggee jàpp soo bëggee naan kon mbir maa ngoog yal na xool yépp mel noonu sell te set te laab te yéene yi sell li ci ëpp solo mooy yéene ji ku ci yéene lu baax yàlla dina la fay waaye ku ci yéene safaan ba yaa cay yendu kenn du la ci ëppale asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu